bu sa mbokk accidenté ak oto fiir ko daw wala mu accidenté yoroo loo ko fajee day dem police ba xool police def na constat bi mu dem fi ñu naan fonds de garantie automobile déglu leen bu baax li ma la wax da ngeen dem fonds de garantie automobile bureau mu ngi fii wetu pompier. Dans les régions du Sénégal les hôpitaux dañ koy nëbb parce que hôpital day bëgg boo ñëwee nga fay léegi ils ont besoin d'argent dañ koy nëbb bu demee fonds de garantie automobile da koy am benn papier buñ koy jox bu ñuy bind les circonstances résumées de l'accident bu ko jëlee moom fonds de garantie automobile yóbbu ko jox ko commissaire de police bi moo koy remplir ba mu mot def ci cachet signé delloo ko moom mu jël papier boobu yóbbu ko fonds de garantie automobile fonds de garantie automobile visel ko beneen papier mu andi hôpital su dee 10 millions du fay su dee soins yi la 10 millions du fay Sénégalais yu bëri ignore ça voilà ñun commandant brigade yi dañu doon wax dans les villages ñu koy vulgariser di ko wax villageois yi mais malheureusement c'est presque pas applicable dans les régions à Dakar am na ñu ko fi xam du ko fi def boo defee accident ak oto chauffeur ba amul assurance mënu laa couvrir mu daw sa mbokk day dem fonds de garantie automobile fonds de garantie automobile bi état bi di verser la garantie valeur de 50 000 à 500 millions de francs CFA de dédommagement selon li nga am comme blessure elle varie de 50 000 à 500 millions de francs CFA xam nga jigal bu demoon taxaw ci télé bi oto bu fel ko daw bu mu ñëw ma toppatool ko kayit yi mu am fa 100 millions jox ma la 10e du wax dara dina ci mën a takk jabar def ci leneen noonu lay demee waaw fonds de garantie automobile c'est de 50 000 à 500 millions de francs CFA parce que chaque année l'État verse 5 milliards au fonds de garantie automobile pour les causes d'accident mais il ne voit jamais ñu ñëw di ko def xamuñu ko noonu lay demee